Mbokki Safo and ak la une SN dal len jam sen eutu yegle kay dañu koy dor ak yene kaw di le témoin di ko ñun ci interdit son manifestation populaire bi gouverneur ay ñi di wa pastef ñu sukk ñuko ci yene kaw di le témoin mu ñu xamanteni ki di njital pastef di Ousmane Sonko dinañ ñu koy investir waye a wi kolo manan ken du fa nek lulut ay militant pastef yene kaw di le témoin dañuy indi ay lere ak ni lu upp 1600 délégués ci 46 départementaux à 8 circonscriptions yi mom ci diaspora bi ñom nak dañu fassiyene def ki nga xamanteni moy di Ousmane Sonko sen candidat au PASTEF ngir élection présidentielle 2024 la tribune yene kay dik ñun ci immigration irrégulier à Saint-Louis biñ sukkuniko ci yene kay de la tribune mu ñi xamna ko ni lu toll ci juroom ñetti doom adam ndjay ñoss ñak sen bakan juroom fuk rescapé niki dembu Antoine Diom nak dal di ney wédi drame bi nga xamanteni dal di ñu wax ni lu toll ci 300 migrants ñoo dal di rër ci geej gi yene kay la tribune diko ñun ci cadre Antoine Fris John mu ñu xamal kay bu ñu yakamte jox information yi nga xamanteni mengoor ak li nga xamanteni moy réalité bi Antoine Fris John ay cadre dom ci bir la tribune yene kay mu ñu xamal gëni jël nañu ay dispositif ngir repatrier yoyu le ndaw ñu dess ni ba tay ci yene kay la tribune diko ñun ci présidentiel 2024 ki di ngitul rew Macky Sall mom dal dina ay l'investiture de Sonko ay ay investir u ngitul passé bi di Ousmane Sonko bu ñu sukkuniko ci yene kay la tribune mu ñu xamal gëni gouverneur bu mom dal dina évoquer kaw bi nga xamanteni Sonko digon na len ko di nga xamanteni bu bokul ci élection présidentielle réew mi dina nek ci kaw wante yene kabi la tribune mu ñu xamanteni njital passé bi mom ba légui ay mbiram leeru ndax dina bok ci élection présidentielle 2024 am yene date yene kay bi di bes bi le jour di ko ñun ci meeting passé bi nga xamanteni gouverneur bi dal di nañu koy ayé wa force de sécurité mom ñam nak ñi en alerte yene kay bi di bes bi le jour ñi xamal gi so motul mom bedd mi di nañu investir ki nga xamanteni modi Ousmane Sonko yene kay bi di bes bi le jour di ko ñun ci gouverneur bi wo nar ci goxum so ginnaw ba Ousmane Sonko dal di leen artu ginnaw événement yi genn mi mois de juin ma xamal leen ke ni di élection du fi am tank mom bokul ci yoy l'élection wante fekke dana am tamit dana nek li nga xamanteni ay jëna jur jafé jafé ci réew mi yene kaw di bis bi le jour di ko ñu lan mo waral gouverneur bi daldi ay yoy le manifestation buñu sukkene ko ci yene kaw di bis bi le jour mom préfet bi dal na xamal ke ni risque réel de trouble à l'ordre public yene kaw di bis bi le jour di ñu xamal ke ni ñi di wa PASTEF mom maintenir sen manifestation bobu bo am fele ci sar am lu bari bu geejju way yene kay bi di l'observateur di ko ñun ci présidentiel 2024 Sonko mom investiture mi so matul dina am jamarlo buñu sukkuniko ci yene kay bi di l'observateur mu ñu xamal ni ginnaw bako préfet bi gouverneur bu Dakar dal di ay ñi di wa PASTEF nak dal di nañu koy tontu buñu sukkuniko ci yene kay bi di l'observateur mu ñu xamal ki ñi di wa PASTEF ñi ngay xamal gouverneur bi ni kenn man ta empêcher ba duñu def bobu le investiture Ousmane Sonko te kenn mënu ko téré ba du bok ci élection présidentielle 2024 l'observateur yene kay duñu yëgal ke ni ki di ngital passé bi di Ousmane Sonko dina def déclaration tay dañu koy jéxalé yene kay bi di Les Echos diko ñun ci plainte pour diffamation aji rabi sar na mom dal dina traduit en justice nga xamanteni modi ATEPA buñu sukkuniko ci yene kay bi Les Echos mom aji rabi sar mo nga koy laaj lu tollu ci 50 millions yene kay bi Les Echos diko ñun di ñu xam ko ñom ñaar na seen première face to face nak japp nañ ko le 10 août prochain yene kay bi Les Echos diko ñu ci investir leader passé bi di Ousmane Sonko li ginnaw nga xamanteni gouverneur bu dal dina ay bep manifestation bu passé bëggoon amal yene kay bi Les Echos di ñu yëgal ke ni ki di njital passé bi nak dina def déclaration